ziar kontaane Sénégal lu ñuy gaaw a fàtte bu leen fàtte jëmm ji lu ñuy gaaw a fàtte bu ñu fàtte jëmm ji di Baye Mbaye MC tey jii war na ko fekk Sénégal bëgg nañ ngeen tatagal ko te sargal ko surtout nag les autorités actuelles autorités Ousmane Sonko Diomaye sargal leen sëriñ bii di Baye Mbaye MC sargal leen ko ngeen dara jàll ko ngeen jox ko cër ndax mérito na ko xaaba guddee mérito na ko jàmbaar la sëriñ si takk woon nekk seen ginnaaw askan moom ci la bokkoon tey mënoon naa xool santam wuurëy nga xam ne fi ko Sénégal teg di doomu Maulana Cheikh Al Ibrahim wala mu féete jéeg Macky Sall comme yeneen mbokkam yi niñ ko defee ak yeneen mbokki sëriñam yi niñ ko defee te moo leen gën a féete xale moo waroon a gën a nekk ci seye bi waaye dafa taxaw nekk ci ginnaaw askan wi audio yi it gën a tax li setal Seydina Ousmane ba gën a tax sénégalais yi xam ne ay caaxaan la moom la ko yàlla teg ci loxoom mu mënoon cee am lu ne nag ca jamonoy Macky Sall mu taxaw xeex ndax dëgg ba ñu tongal ko sotoo ko nar koo indil jafe-jafe ba mu jóge Sénégal ñëw fii Amérique dem Mali jóge Mali ñëw Amérique ba yàlla def na tey jàmm xew ba muy dellusiwaat nañ ko taxawu nañ ko tatagal nañ ko delloo njukkal bu dul dara sax doomu Maulana Cheikh Al Ibrahim bu demee ba taxaw ba mënatul nekk biir Sénégal di dund fitna ndax lan ndax dëgg tey bu dëgg taxawaatee su dellusee war nañ koo sargal war koo jaajëfal bañ a fàtte li mu def ndax lu jafe la def comme nag sëriñ si bi ñu féeteeg askan wi bu ñu féeteeg nguur gi bàyyi askan wi dañuy dal seen kaw suñu gisee sëriñ bu bàyyi lépp luy poñetu àdduna comme ni ko mag ñu baax ñi daan defee comme ni ko maamam wala baayam Maulana Cheikh Al Ibrahim daan defee comme ni ko Cheikhul Khadim comme ni ko mag ñu baax ñi doon defee di féeteeg seen askan mu donnu leen ci loolu dañ ko war a sargal dañ ko war a jaajëfal dañ ko war a dooleel Baye Mbaye MC yàlla may na ko daraja ba pare waaye dafa rafet ñun Sénégal ñu delloo njukkal ñi nga xam ne ñoo doon ay jàmbaar surtout nag Ousmane Sonko ak Diomaye ñu delloo njukkal sëriñ si nga xam ne ñoo nekkoon seen ginnaaw di xeex di leen jàppale ñu dolloo leen njukkal leen yëkkati leen ndax def lu baax dafa war a am motivation ngir ëllëg ñeneen ñi roy leen ci nañu sargal ñëpp nañu sargal sëriñ sëpp dañu wekk sëriñ sëpp waaye sëriñ si nga xam ne ñoo féete woon ak askan wi ñooñu nag jaruñoo fàtte te Baye Mbaye MC mii ci la bokkoon man nag dëgg laay wax bañuma kenn xeexuma kenn dëgg laay wax sëriñ bii sëriñ bu ñu war a roy